الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziare leen ci weeru koor tëdd bi ak di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo bàyyi xel site bi Daara TV tey di guddi fukkeel ak ñett gi ku ci julli ñaari rakkaa bu danga tar ci Faatiha benn yoon qul huwallaahu ahad juróom yoon tey di guddi fukkeel ak ñett gi ku ci julli ñaari rakkaa bu danga tar ci Faatiha benn yoon qul huwallaahu ahad juróom yoon des na ko tabaxal ci àjjana ñenn lu rëy ju am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon te néeg bu ne des na def junni lal taal bu ne des na ko tegal soxna. suñu yóbbul tey day jëm ci jéggale. Seydina Muusa daan wax aw nitam nan leen ku leen mbéj ci seen loxo ndeyjoor bi jox leen ko bu càmmoñ bi ne ko bu doyul nga dolli. sëriñ bu mag bi waxoon ne na nit koo dajal ci àdduna muy sàkku daraja bu la joxee suufu tàngam ne la mar ko jël ko nga teg ko sa walax kon njéggale lu am solo lool ndax gaa yi baax daa nañ ko jàngal seen nit di leen ñaanal kooru jàmm di leen. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام.